Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am yaakaar ne ñëpp yéen a ngi si jàmm bu baax di fas yéene traité thème bi nga xam ne moom lañu tànnoon war ko waxtaane ci 31 décembre bi passé ñu ngi naan jàmm moom ak ay pexeem waaye yàlla ak ay dogalam na yàlla moo def mu jiw ñu mën a matal waxtaan wi ñu yéene woon yëpp ne dinañu ko matal ndax amoon nañu benn contrainte de temps moo tax ku seetaan vidéo yi dañuy gis ni daanaka li ñu waxtaane yëpp mu ngi bokkoon ci li ñu bindoon pour introduire ko rek moo tax nag ñu ne peut-être nañu def beneen vidéo ñu seq ak yéen waxtaan woo xam ne day tënk thème bi nga xam ne moom lañ bëggoon waxtaane yëpp muy une société ayant adopté l'islam comme modèle de vie peut-elle être touchée par la crise des valeurs. maanaam société boo xamante ni nee nañ mu ngi tënku ci islam ni mu tëralee noonu la ñu war a dundee ndax société boobu noonu yàqute jikko yi ñuy wax ci àddina bi ndax war na leen laal. moo doon wax ne nag islam message la ba nga xam ne dafa ëmb ci biiram ay jàngale nga xam ne daf ñuy permettre ñu dund gu dal ci àddina waaye aussi itam daf ñuy permettre ñu réussir fii ci àddina waaye itam réussir ci àllaaxira damay wax ne nag message bu mu mënti doon pour nga xam valeur am il va falloir nga xam ci kan la jóge moo tax à chaque fois mu doon wax naan message bi avant ñuy xam dayoom il va falloir ñu xam messager bi mais aussi il va falloir ñu xam messager bi ci boppam kan moo ko yónni. ma joxe woon exemple ma ne par exemple tey maa ëpp bu ma moyeen yére dina am solo lool mais duma ko comparer mukk ak yére bi nga xam ne suñu xalifu mooy ko yëkkati may ma ko donte perkal la que lim ma may di jesner sax perkal bi muy ëpp valeur ci man ko jesner ba ndax du tissu bi mais ki ma ko may la quoi. kon ki nga xam ne moo la jox dara nga xam ko daf lay permettre nga xam valeuru lam la jox. ki nga xam ne nag moo yónnee si ñun message boobu du kenn ko dul suñu borom ba azza wa jalla muy rabbul alamin te moom ci boppam moo ñu exiger ñu xam ko laata ñu koo jàmm ndax yàlla boo ko xamul lekk doo ko téewee ni nga ko war a téewee ndax mbir moom boo xamul valeur am rek doo ko fonk doo ko fulal doo ko faydaal kon pour ñu téye yàlla ni mu waree téye message bi mu yónni si ñu téye message bi mu yónni si ñun il va falloir déjà ñu xam moom yàlla moom mooy kan. xam yàlla ga nag ne veut pas dire xam yàlla comme ni ñu xamee ay mbindaafunam maanaam comme ni nga xamee nit ci ni mu bindoo am na ay loxo am na ay tànk et tout ça non non parce que xam ngoogu kenn mënu ko daj ndax damay faral di wax ne sa gëm ay mbindaafunu yàlla lañu mënul a xam mënuñu leen peeg yàlla mi nga xam ne moo leen bind kon du mat a wax. jëloon naa exemple par exemple ci coronavirus bi ñuy coow boobu ba léegi defe naa am na fi 2 ans boobu ba léegi ñu ngi koy étudier lu ñu xam dañu ciy def mais boobu ba léegi mënuñu ko peeg sa sëgam nag virus moo ndaw bu mënoo ko gis à l'œil nu moom nga mënta peeg sàkkantuma la yàlla mi nga xam ne nag moom moo ko bind moom ci boppam. waaye bu ñu jël leen exemple ci yonent bi rek alayhi salaatu wasalaam day doy ndax borom way wa di imam Busayri ba mu koy tagg dafa jekk saay ne fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun suñu xam-xam fi mu yem ci moom daal mooy que ne bachar la nit la moom yonent bi alayhi salaam pour wane ne xamuñu ko. Cheikh Ahmadou Bamba aussi bi mu koy tagg dane ma xama yonent ñeel keneen ku dul boromam mu ne kumpa la boo bëggee xam ne mu ne jàngal sooratu najmi pour nga xam li may wax pour wane ne yonent boobu alayhi salaam ku yéeme la. Libaas ñaa ngi wax naka bàyyi laay géej gu dul jeex te raw lem ci ak neex te lamboowul ak teex tànqees koy wane pour wane na kooku géej li kenn mënu ko peeg sëgëm nag mbindaafunum yàlla lañ mënta peeg sàkkam tama laax moom yàlla ci boppam. waaye bu loolu sooree aussi jëlal exemple ci seytaan mbindaafunum yàlla la waaye xool ko ni mu yéemee ñaata at la am ñaata génération la fekk xam-xamum nu mu toll xool yéeme gi mu yéeme fu ne mu ngi fa
da ngay toog seen kër muy jaxase fii ngay toog feneen muy jaxase foofu en même temps te mbindaafu yàlla kese la. kon yàlla mi nga xam ne moo ko bind kon est-ce que mën nañu ko peeg comme buñ ne la xamal yàlla kon dafa am dégg-dégg buñ su jublu. moo tax Oustaz Sakhir du ñu wax ci woyam wu mu tuddee axiru zaman ne melo yàlla yi subhaanahu ak melo yonent alayhi salaam xam leen dinay war ci muslim ba. bi mu si jiital nag moom Oustaz Sakhir mooy que ni yàlla am te mu jiit képp kuy am ci ak am maanaam foofu moom fa la mbir yam maanaam yàlla mooy ki nga xamante laata dara di am moom suñu borom ba azza wa jalla am na ba pare. maanaam lépp loo fi gis ci àddina rek suñu borom ba azza wa jalla moo ko créé mu fekk fi yàlla moom nag buñ ne la mooy ay xaalixu kon tëj na lépp kon kooku ak yéemeem ak màggaayam rek dafay doy si nga nattaka ci turam woowu noonu ñu ne la moom moo bind mboolem luy mbindaa fu nu yàlla lépp moo ko bind moom suñu borom ba azza wa jalla. kon yow lépp looy gis mu jaaxal la, lépp looy gis ragal ka, lépp looy gis bëgg ka, lépp looy gis mu rafet ci yow ba nga koy contempler rek jàppal ne reflet yàlla mi nga xam ne moo ko bind la. maanaam boo ko jàkkaarloo ak gaynde si ni mu férocé nga ragal ko et tout ça genre war ngaa am ragal bu ko ëpp jëm si nga xam te moo ko créé ndax ni mu mel noonu reflet wu yàlla rek la. nit bu fekkee daf la yéem ci mën a créer maanaam parfois da ngay gis ñuy toog di yéemu ci tubaab yi par exemple waaw ci ni ñu créer avion wak lépp lu mu mën a doon maanaam xarañteef googu noonu bu fekkee daf la yéem dawalal sam xel nga dem ci ki nga xam ne moo ko bind moom nit ba pare bind xel ma nga xam ne moom lay réfléchir ba pare nag yemu sax mu koy inspiré maanaam source d'inspiration ku mu mën a doon yàlla la. kon yow nit ki nu mu mënti doon daf la war a renvoyer waat ci yàlla mi nga xam ne moo ko bind ndax lépp moom la. kon yàlla buñ ne la mooy alxaalixu rek doyoon na sëkk pour nga xam màggaayug yàlla. waaye yàlla moom damay wax aussi que ne yaa faral ñu bàyyi xel ni li ci gën a am solo muy ñent yi muy déjà yàlla moo yor suñu wërsëg ndax ay melom bari na te damay wax ne melom yooyu dafay dugg ci biir message bi ndax melom yooyu li muy jariñ mooy ñu koy dundee comme par exemple buñ ne la yàlla muy yërëmaa kon bi mu yërëm ñëpp ndax yàlla yërmandeem moo tax addina bi di fonctionner ba léegi ndax wax nañu ko ci téeréem ba nee na bu ma leen doon topp yéen doomu aadama seeni jëf mu ne duma bàyyi kenn ci kaw suuf. waaye nag li fi nekk mooy lépp lu mu amal rek moom yàlla amal na ka àpp kon àpp boobu rek lay xaar mu jot yërmande googu nag njëggalam googu moo waral maa Ibra di tooñ ba pare di continuer di dund maa Ibra di ko tooñ muy continuer di ko jox muy lekk maa Ibra di ko tooñ mu continuer di ko jox muy naan maa Ibra di ko tooñ mu continuer di ko suturaal et tout ça kon loolu yàlla ci yërmandeem la loolu noonu yëpp amee kon nag bu ñu bëggee yàlla yërëm ñu yenent nee ne ni ngeen yërëmante seen biir moo tax ma ne kon turam yooyu si biir message bi la bokk en quelque sorte yàlla buñ ne la kon mooy assistir mooy kii nga xam te mooy sang sutura ab jaamam li nga ci war a dégg mooy kan ñun itam suñu biir dañu war a suturaalante buñ ne la yàlla ku am ñeewante la mooy al latifu jëm ci ay jaamam li nga sa war a jàng aussi mooy que ne ñun jaam yi dañoo war a am ñeewante suñu biir ngir moom sa boppam muy am ñeewante suñu et cetera mais dama ne yàlla pour ñu décrire ko ci ay kaddu yu tënk ko dafay mën nañ ko tënk si ñent yi bi si jiitu mën ne yàlla mooy ki nga xamante ni moo yor suñu wërsëg ndax dama naa à chaque fois ki nga xam ni moo yor sa wërsëg kooku war nga ko respecté kooku war nga ko wekk kooku war nga ko di ko bàyyi xel ndax heure bu téewee la mu yor rek yow dootoo tekkeete dara dootoo ko tekkee te yàlla mooy ki nga xamante ni moo yor wërsëgu mboolem luy mbindaafunam yàlla moo xam nit nga moo xam jinne nga moo xam ma lu mu mën a doon yàlla moo yor wërsëg yooyu noonu te nag bu mu ne wërsëg kese la bul jàpp ne wërsëg ko mu ngi yem ci xaalis ba ngay am déedéet ndax déjà wërsëg li ko tënk mu bëri te lu si jiitu mooy wér gu yaram parce que wërsëg woowu le plus souvent dañuy liggéey ñu fay ñu ko te liggéey boo mën ci gis itamit am na benn membre bu mu liyeewul maanaam menuisier bi pour mu liggéey il va falloir ay loxoom baax ay bëtam di gis am xelam di gis di xalaat muy mën a fonctionner ngir mën a liggéey li muy liggéey tailleur bi ay loxoom va falloir mu nekk fi ay tànkam nekk fi ay gëtam nekk fi am xelam aussi nekk pour mu mën a pratiquer liggéeyam menuisier aluminium bi noonu
infographiste bi noonu photographie noonu ak keneen ak keneen ak keneen moo tax ma ne la nag yàlla mi nga xam ne kon moo yor sa cër yooyu heure bu ko neexee mën na la paralyser heure bu ko neexee mën na téye say loxo dootul fonctionner ti heure bu ko neexee mën na laa teg feebar nga gumba dootoo gis heure bu ko neexee mën naa téye sam xel ba dootoo xalaat kon yàlla moomu moo yor sa wërsëg dans le cadre général te wërsëg boobu aussi à chaque fois ma ne corps de métier ba nga nekk ba am ci emploi bul yaakaar ne say diplôme la wala déedéet parce que diplôme ya nga am ba te nga déposé ba am ci liggéey boo yaakaar ne diplôme yooyu yaa ngi nax sa bopp ñaata nit ñoo la ëpp ay diplôme fuuf nga gis leen ne ñoom ñu ngi chômé yaa ngi liggéey kon ab tànn la ci biir kuréel boobu noonu kon yàlla mi la tànn ci biir loo boobu war nga ko sant waaye tamit ba ñu la tànnee ba pare léeg-léeg nga gis ndeysaan benn asan liggéey ba pare wala pareegu ci liggéey ñu jox ko avance mu jël xaalis bi yaakaar ni wërsëgam la commencé dépenser sax nag mais loolu doonagul sa wërsëg gis naa ma naan doonagul sa wërsëg mooy ndok yàlla mën na ko indi ci diggante bi ngir yàqal la mën nga jot avance ba pare dem am marché photographie wala vidéo liggéey si ngay liggéey ba pare def leen carte formaté wu wala nga liggéey say vitre et tout dem avant nga koy livrer affaire yi toj nga war a fayaat encore borom pour reprendre liggéey boobu noonu quoi kon yàlla mi la wutal marché bi déjà heure bu ko neexee tamit mën na laa yàqalaat encore kon yàlla mi la dimbali jox la marché bi ba pare préserver la ba nga liggéey bi pare ba nga dem jox ko borom war nga kaa sant waaye ba tey encore une fois nekkagul sa wërsëg ndax ci diggante bi lu ne xaj na fi yàlla mën na la teg feebar yàlla mën na def ñu agressé la yàlla mën na def ñu sàcc xaalis bi et tout ça kon loolu yëpp ay ndok la nga xam ne mën naa dox ci sa diggante yow ak wërsëg ko nga xam ne yaa ngi koy yor kon da ngay gis ne doomu aadama bi bu amee wërsëg ba dem ba lekk ko wala mu soloo ko wala leneen rek dafa fekk suñu borom ba azza wa jalla peeg na ko dimbali na ko gunge na ko ba loolu noonu yëpp mën a nekk ndax heure bu ko neexoon moom yàlla mu xañ la ko kon yàlla mi nga xam ne moo yor suñu wërsëg yàlla moomu noonu ku ñu war a respecté la ku ñu war a wekk la ku ñu war a jox cër la benn ñaareel bi mooy yàlla aussi mooy ki nga xamante ni mën naa lor doomu aadama saa su ne nit ki tëwul yàlla en aucun cas nag tëwu ko benn yoon yàlla lu ko neex mën na ko dogal ci diggante asamaan ak suuf te kenn du ci mën a dindi virgule te dafa doyoon ci jëmmi doomu aadama bi moo tax maanaam parfois nit bu mu yaakaar ne moom mu déedéet waaw ngeen yaakaar ne moom moomoon sama bopp ni ma toll nii si taay est-ce que dinaa ko toll bu fekkoon maa moom sama bopp samay karaw gi buy màgg xanaa dinaa yëg waaye du ma yëg dama jekk saa gis mu màgg samay ongle noonu leneen ak noonu quoi kon ki nga xam ne moo yor dogali ci yow mën laa lor saa su nekk aussi war nga ko bàyyi xel waaye beneen bi mooy yàlla ku doylu ci boppam la ndax nee naa bu fekkoon nit la buy jëflante ak moom mën nga ne tey moo ma soxla tey moom maa ko soxla mais ëllëg moom mën na ma soxla waaye tax yàlla naqari jëflanteel mooy dafa doon ko nga xam ne ku doylu ci boppam la maanaam yàlla soxlawul daaraay jàmm bi na jàmm bi tey léppam yàlla loolu du ko wàññi dara bu ñëpp àndoon doon jaamu yàlla nguur ak yàlla du yokku bu ñëpp àndoon di ko mooy itamit daraam yàlla du wàññeeku kon yàlla moomu war nañ ko bàyyi xel ndax nee naa mu yor suñuy wërsëg heure bu ko neex moom yàlla mën nañoo lor waaye yàlla nag ko doylu ci boppam la waaye beneen bi mooy yàlla ginnaaw ba ma boolee loolu yëpp day mel di ko jël tege ko côté nekk li ma waxoon sànq nekk ab yërëmaakun jëm suñun nekk ku ñuy suturaal nekk ku am ñeewante suñun nekk ku am cofeer suñun nekk ko nga xam ne dañuy suturaal saa su nekk maanaam ki la mën a blessé saa su ne man lu ne yàlla lu ko neex man naka li may wax rek parfois bu ñuy seetaan film science fiction duñ ci bàyyi xel parfois gis ay créatures yu jóge ci yeneen i planète ñëw ndeysaan envahir suñu planète bi ci ay film sama fi kaw sama fi désordre et tout ça ñun bu ñu ko seetaan dañ naan rek film et trucage c'est que film science fiction la et tout ça genre mais boo dawalee sam xel dem ci yàlla da nga naan moo ne day film bi may seetaan nii yàlla am na kàttanu def ko réalité suñu réew mi mënoon na ko yàlla xam na loolu tëwu ko yàlla bu ko neexoon yebal fi nga xam ne léegi ñu faagaagal ñu en une fraction de seconde yàgg sax la may wax parfois ñu koy ree yàlla bu ko neexoon ganaar gi nekk lu ndaw mun na ko màggal mu toll noo xamante ni kenn du ko imaginer cof ñu ba mën ñoo rey sax nag loolu tëwu ko
mënoon na def géej gëla ne la mam ma jóge fa mu nekk envoyé ñu ñun ñëpp yàlla bu ko neexoon asamaan si xar fekk suñu suuf si bu ko neexoon mu xar lekk ñu mën na lépp. kon yàlla moom bu ñu nekkee ci àddinaam bi di def lu ñu neex di wax lu ñu neex mu toog moom yàlla mel ni yëgul tiinul dafa am la nga xam ne moom la làmboo moo tax muy li mu wax léegi muy ku am yërmande la ba pare nag jéggalaa kon la ngir tënk ko xoolal yonent li mu wax alayhi salaatu wasalaam mu ne jàmm bi bu tooñee boroomam ëlbatiku di ko jéggalu moom suñu borom ba azza wa jalla mu ne suñu borom ba mbégte mu màgg lay àndal ndax le fait que rek ngay delluwaat di ko jéggalu moom yàlla. yonent wax ba tey ne alayhi salaatu wasalaam mu ne yàlla nee ne bu ngeen toogoon te tooñoo leen ko mu yebal mu tukkal àddina bi indi fi nga xam ne dañu koy tooñ pour wane ne rek li benn kilifa di wax muy bàyyi su leen naan nul n'est infaillible ci yoonu yàlla. kon yàlla li tax mu nekk jéggalaa kon nekk yërëmaa kon xam na ne nous sommes des créatures imparfaites ay créatures la ñoo xamante ni perfection dañu koy dégg rek waaye jege wuñ ko moo tax à chaque fois ñuy tooñ di dellu sa moo tax ne à chaque fois bu ñu delluwaatee rek yàlla nekk ci suñu kanam ab jéggalaa kon accepter suñu njéggal. kon kooku defe naa ci tënk bu fekkee yónnee na si ñun war nañoo téye bu baax a baax li mu yónni si ñun ndax ki yor sa lépp moom à chaque fois da nga war a reconnaissant jëm ci moom. kon yàlla bu fekkee dafa yónnee message su ñun jox ko message war nañoo fonk message mais aussi war nañoo fonk message bi nga xam ne jox nañu ko. nañu bàyyi xel li mu wax léegi mooy que ne yàlla ko doy la ci boppam la kon déjà présent war nañoo xam ne message bi mu yónnee su ñun amul sa intérêt mais suñu intérêt yi bopp moo tax mu yónnee ñu ko. mais nee woon naa aussi bu ñu ko tegee ci xel nañu laaj lan moo tax yàlla indilul message bi boppam. ndax nee nañu nit bu la dara ñore yaa koy doxal sa bopp léegi yàlla kenn mën na ko teg ci xel ne la moo tax yàlla indilul message bi boppam. loolu nag li baas nag li mu wax rek lañ ciy wax bu leen deete xeeb kuy woote ndax yàlla moom du ñëw dafay wóolu ay soppam di leen yónni woote bi te loolu la ko waxee ci téeram ba mooy jël mbir mi yónni malaaka mu indi ko si ay jaam ci ku ko sopp si ay jaamam ngir mu wax nit ñi ne amul benn buur bu dul moom yàlla kon nañu ko ragal moom suñu borom ba azza wa jalla. kon li am solo mooy yàlla ginnaaw ñëwul ki mu yónni kan la à chaque fois ma jël exemple ci nattukaayu àddina yi par exemple tey bu ñu président de la république soxla woon ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Mbao par exemple mënoon na délégué maire bi rek maire commune bi ñëw wax ak ñun mais bu fekkee dafa tëb maire commune bi tëb maire département bi maire ville bi yónnee ki nga xam ne moo gën a fort ci moom yónnee ki gën a sos ci moom muy premier ministre am par exemple pour mu ñëwal boppam indil ko message bi dañuy xam ne kat loolu ça a une importance capitale. mu indi ko ci diine bu xalifa bi soxla woon waa Mbao mënoon na xool représentant xalif bi fii ci dëkk bi rek mu yónni ko waaye bu bàyyee ñëpp yónni ki nga xam ne mooy porte parole am di kilifa di sang yónni ko mu ñëwal boppam dañ naan non sang bi li ko tax a déplacé wu urgence la wala ça a une importance capitale moo tax mu déplacé wu boppam. kon yàlla xam tamit ci mu yónni dafay tax ñu xam ban valeur le message bi am te yàlla nee naa ki gën a fort la jël message bi jox ko ki nga xam ne moo gën a kawe ñëpp moom la jël message bi jox ko yàlla ki mu jël message bi jox ko pour mu indi ko mooy ki nga xam ne moom la njëkk a bind mu gënal ko lépp nag ndax loolu la Cheikh Ahmadou Bamba wax biñ koy wax ko yónneen bi dana kii ku ñu soloo la yónni ko da ngeen xam ne kii kat moo gën ci mboolem luy jaam kii moo gën ci mboolem sang yi kii mooy xaritub yàlla bi kii mooy soppab yàlla bi mu ne kii ma leen di wax nii moroom amul ci àddina bi pour wan ne muusut ñëpp ki ngay wax kàll Cheikh Ahmadou Bamba mu ne ki may wax ni mooy jantub janta yi ki may wax ni képp kuy chef moom mooy sa chef ki may wax ni mooy gën ci compagnon ñeel awliya yi kon kooku foor na ci yàlla li lay wan ne la foor na ci yàlla mooy yàlla ñu ko bind ci boppam moom ka nee na moom ak ay malaakam ñu ngi julli ci moom kon kooku bu ko yàlla jëlee yónni ko ça veut dire que lu mu koy yónni amal nañu importance waaye li lay wan ne la aussi message bii am na solo mooy yàlla ginnaaw ba mu ko yónnee moom ki gën a fort ci moom daf ko bàyyi muy souffrir na nee woon na
bu ñu jàpp ni yonent bi alayhi salaam c'est un livreur tout court maanaam dafa ñëw rek pour jox ñu message dem yoonam non non yonent bi alayhi salaam mënul woon ñëw rek jël message bi jox ñu ko dem ndax dafa am yu bëri yu calxasoo bi si jiitu mooy yonent bi mooy messager bi mais en même temps message bi la le messager est en quelque sorte le message ndax yàlla ba mu ñuy wax naan toppale ma dana toppaale leen yonent bi alayhi salaam ñu ne la bu fekkee da nga topp yàlla te toppoo yonent bi toppoon nga topp yàlla amatul njariñ kon force la ñu war a topp yonent bi alayhi salaam moo tax mel kon mënul ñëw rek jox ñu message bi rek dem te ci biir message bi alxuraan ci la te yàlla moo ñu wax ci biir téereem ba nañu ni ngeen xam ne alxuraan ci biir alxuraan daf ci am ay aay ya nga xam ne seen piri dafa leer nañ werante amu sax mu ne yooyu nag ñooy ndeyu téere bi waaye nag ci wet ga daf ci am ay aay ya nga xamante ne nag ku nekk dafay am dégg-dégg bu wóote ak sa morom moo tax yonent bi nag alayhi salaam ginnaaw ba alxuraan wàccee ci moom ba pare il fallait nag mu expliquer ñu ko te tax may la sax mënul livrer message bi rek dem mooy alxuraan jooju wàccewul en un seul morceau daanaka ci giiru dund ñëpp alxuraan doon wàcc moo tax mënul woon ñëw rek jox ñu ko noonu te dem de il fallait mu nekk ci biir saxaaba yi di leen jàngal alxuraan di wàcc mu leen di jotali message ba ker baa ni dundam di jeexee mu war a dem yoonam. beneen bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax mënu woon livrer message bi rek dem mooy moom dafa waroon toog ci biir jàmm ñi prouver leen que ne islam c'est praticable ndax bu ñëwoon rek jox ñu ko tem-tem ñu ne lii de kenn mënu ko pratiquer dans sa totalité mais moom ci boppam il fallait mu donner l'exemple donc nga xamante ni la mu wax rek mbooleem lu mu leen digal ci wax ak ci jëf da nga xam ne raw naa leen te dootal la ma ci dab quoi il fallait kon moom mu nekk exemple bi nga xam ne pratiquer na islam dans sa totalité pour ñu xam ne kat kii nit la mais aussi pratiquer woon na islam sàmm si dikk la yëpp bàyyi tere yëpp kon nag mën naa nekk kon moom mooy ki nga xamante ni moo ñu waroon wan nañu kat lii mën na nekk mais li xam ne aussi yonent bi alayhi salaam du un livre tout court mooy message boobu daf ko amaloon solo moom yonent bi alayhi salaam ki nga xam ne dem na bay waaj a génn àddina yàlla yébal Seydina Jibril alayhi salaam ci moom nekk lan mooy sa mbébét lan nga gën a bëgg sa njàqare lan la mu bàyyi lépp te nekk lenn mooy sama njàqare lenn mooy sama tiis muy sama xeet ni ñu mucc kon loolu moo lay wan ne la en dehors de li ñu ko yónni message yi moom itamit ku amoon yitte la si message boobu ñun ñu jot ci ndax message boobu kat ay xéewale naan la jëm si ñun pas ci moom mi jëm si ñun moo tax may la kon yonent bi alayhi salaam du un livreur tout court mais aussi ku xool yonent bi alayhi salaam li mu daj yëpp ci message boobu li nga xam ne lii kat ça a une importance capitale da ci xewoon naa exemple ma ne bu nit fëggoon tey sa bunt ne la koŋ bu nga tijj nga jàkkaarloog jëmm joo xam ne mu ngi tax ripp ak deret yërëmam yëpp tax ripp ak deret nga gis si moom ne kii ku sonna la nga gis ne kii fi mu bàyyeekoo fu sori la mu yor ci loxoom enveloppe ba nga xam ne mu ngi tax ripp aussi ak deret nga xool ci ginnaaw gis ay néew tëdd te néew yooyu noonu tëdd ñenn ñu ci bëri ay mbokkam lañ ñenn ñu ci bëri ay soppeem lañ ñenn ñu ci bëri ay saxaabaam lañ ñenn ñu ci bëri ay membre famille lañ ñu tëdd dee ñoom ñëpp mu ne la kat lii ma yor nii muy ab message jox la ko rek moo waral lii nga gis nii yëpp mu am lii ma lay jox nii moo waral man ñu gëm ci boolem yàlla bind ñu tuur ci sama deret lii ma lay waaj a jox nii moo waral yàlla bàyyi ma may souffrir lii ma lay wax nii moo tax samay mbokk traité ma da dof lii ma lay wax nii moo tax ñu génn ma fu nga xam ne moom laa dëkkoon kon normalement dama war a xam ne yonent boobu alayhi salaatu wa salaam li mu yor war ma ko jox am na une importance capitale li tax te mu ne li yonent bi sam du un livre tout court mooy nee naa sànq yàlla mi ko yónni am na kàttan gu ne yàlla tëlewul dara te moo yor mboole mbir yi te bu fekkee dañ koy natt si nattukaay yi àddina yi à chaque fois bu ñu àndee ka nga xam ne yàlla dénk na ko alal da ngay gis ne yow say coonoy àddina du jeex du bari bokk du moins maanaam par exemple tey Mayoro bu fekkoon dafa am mbokk ci nguur gi li ñuy séntu si moom mooy kii day problème finance du ko am wala bu ngay gis koo xamante ni bu fekkee dafa am mbokk ci nguur da nga koy gis ne il se permet bu def lu ko ne parce que dana lu mu dugg rek mbokk moom mën na ko ci génn kon normalement buñ ko tegoon ci am xel
dañu naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon addinam lépp noflaay la. guerre ya mu daan attaqué dafa waroon dem rek gën a ñëw toog da nga doon war a wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp mu soxloon ci addinam rek am naka ci wàllu alal ak leneen ak leneen ak leneen ndax ki mu àndal kat mooy rabbul alamin moo yor mbooli mbir yëpp. waaye ndax yonent bi noonu la demee woon déedéet kooku yàlla da ko bàyyi mu souffrir, yàlla da ko bàyyi muy xeex ñu ko doon gañ, yàlla da ko bàyyi ay nit doon ko jéem a faagaagal ba ñoom sax damm nan ko dereetam tuur nan ko. yonent boobu alayhi salaatu wasalaam yàlla da ko bàyyi mu dul xiif bay tey li mbubam ngir rek message boobu noonu nit ñi jot ci et tout ça, ngir rek jàngale à travers moom nan la nit war a mel ci àddina et tout ça. kon da ngay gis ne message boobu li mu jar dafa bëri. kon man maa Ibra war naa xam ne kon message boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam andil ñu ça a une importance capitale, ça a une importance capitale ba nga xam ne kenn mënu koo xayma. ginnaaw nag bu ñu xamee ki yónnee xam ki nga xam ne moom la ñu yónni li gën a am solo kon mooy ñu xam kon message bi contenu bi lan la, ndax nee naa léegi ay coono la ñu daj ngir mun ñu koo jox. ñu bëree ci faatu génn ci àddina misaaloon naa ko yeneen bi alayhi salaatu wasalaam nañu xool gàddaayam nga rek maanaam trajet ba mu def. xool ko fii ci axiru zaman ba mu wootee ba tubaabee song ka ba mu def leen lam leen di def ba pare ba mu ne ko yàlla yónni am na war ngaa def gàddaay. ba muy gàddaay à chaque fois ma ne nañu bàyyi xel trajet bi mu def jóge Yoof ñëw ba Mbaaw nee nañ fa li jóge daal di dem Ngédiaga. ñun ñi nga xam ne ñooy dem pèlerinage Ngédiaga chaque année nee naa ay difficulté lañ fay demee. kon est-ce que ñu ngi imaginer sanga bi alayhi salaatu wasalaam c'est ay année 1800 nan la def bu jóge Yoof àll bi ni mu lëndëmee mu dox nee naa jëlul taxi jëlul bus jëlul car rapide jëlul Njaga Njaay da doon dox ànd ak ay mag. nañu imaginer rek mu jóge Yoof dox ba Mbaaw jógewaat Mbaaw dox ba Ngédiaga. xoolal trajet boobu sa xiif ga ndax mu nga woon sa koor ga képp ni mu ko defee woon démb sa Makka alayhi salaatu wasalaam. kon loolu ay coono la ya nga xam ne rangoon nañ ko uniquement pour jox ñu message boobu. xoolal sa tëmba si naaw Seynu sa Karbala message bii moo tax ñu rey ka ñoom Cheikh Ahmadou Bamba exilé ñu def Mam Maodo la ñu daj yëpp Cheikh Omar Foutiyou Tall la ñu daj ñoom ñëpp la ñu doon teg uniquement pour message bii ñu jot ko la. kon message boobu bu ñu ko jotee nan la ñu war a def ak moom. léegi nag message bi ci boppam lan la message bi muy islam lan la te damay faral di wax ni le plus souvent ñun dañu desee comprendre islam. ñu bëri tey boo leen laajoon lan mooy islam dañ naan lan islam violence su kase la. da mos naa dégg bu mu juumu Sëriñ Mansour doon ko wax mu ne benn waay dafa ne benn yoon rek la mos a dégg allahu akbar te ay bomb yi explosé topp si. kon kooku boo ko laajoon islam lan la dañ naan la islam violence kase la rey nit et tout ça. am na sax ay jullit nga xam ne des nañu comprendre lan mooy islam dëggantaan parce que yaakaar nañu ne islam jàpp la julli après génn asaka dem Makka après le reste yëpp islam daf ci désintéressé wu carrément. mais est-ce que loolu mooy islam bu ñu demee ba yaakaar ne islam synonyme pauvreté la ba nit ki sax booy koy waxu diin mu ne la déedéet damay préparer sama avenir kon da ngay gis ne islam gis nañu ko comprendre. bu fekkee nit ki dafa woote ne sëriñ la nga gis ko mu takk ay dàllam di dem entraînement nga yéemu di def sa gémmañ kon ça veut dire que dese nañu comprendre lan mooy islam. bu fekkee ki nga xamante ne nii nee na kilifa diine la nga gis ko si ab jotaay mu sol vestam bu rafet ndeysaan toog di wax ci diine nga naan waa kii lan moo tax mu yebaate yow sa comprendre diine defe naa des na ndax ñun dañoo yaakaar ne islam mu ngi tënk ko ci ay yéreek yooyu noonu te fekk ça n'a rien à voir ak loolu. kon islam ci boppam il va falloir ñu jéem ko comprendre. islam nag li ko tax a jóg sànq nee naa pour organiser société bi kase la ndax ñun ay nit lañu da nga xam ne dañu war a vivre en société kenn ku si nekk ak moromam nekkin war a fet waaye islam bu fekkee dafa jóge ci société bi kenn organiser wu ko ay problème dafay am parce que nit dañoo bëri waaye aussi bokkuñu da ngay gis nit ka nga xamante ni dafa égoïste
mooy nit koo xamante ni boppam kese moom leneen ñor ko boppam kese. kooku bu nekkee ci benn société te kenn organisé wul benn loi moo fay dox muy la loi du plus fort maanaam ku mun sa morom rek duma. la société boo xamante góor a ngi fa jigéen a ngi fa mag mu ngi fa ndaw mu ngi fa ba pare kenn ku si nekk bokkul ak sa morom ay jikko kenn ku si nekk bokkul ak sa morom ay xalaat kenn ku si nekk bokkoo ak sa morom ay comportement société boobu bu ñu ko organisé wul rek ci kaw wala ñuy nekk. te société boo gis di nga gis ku ñàkkam xel société boo gis di nga gis ko nga xam te ku gàtt xel la société boo gis di nga fa gis koo xam te ku bëgg lu yomb la société boo gis di nga fa gis koo xam te ku compliqué la ku soofa ngi fa ku yaradikoo ngi fa ku nooye ngi fa ku dala ngi fa ku néew doole mu ngi fa ku am kàttan mu ngi fa et tout ça. kon ñooñu ñëpp bu ñu leen bëggee stabiliser il va falloir ñu organiser société bi kenn ku si nekk ñu privé la yenn liberté yi ngir société boobu noonu mën a stable. dañu ko jël exemple rek ci tali bi bu fekkoon chauffeur bu nekk dañ ko may mu dawee na ko neex si ay accident la ñuy dëkk mais il va falloir ñu organiser ko ne fii kat nañ fi dawee nii bu ñuy doubler kat côté bii la ñu war a doubler fii kat bu ngeen seeni doodaan bii mooy da ngeen war a wàññi passage bii kat passage piéton la ku ko seen gis si ay piéton da nga war a def ndànk et tout ça mais bu fekkoon dañu bàyyi ku nekk rek di dawalee nu mu ko neex du sotti da dañuy gis koo xamante ni dawal ba muy daw ak yar du ci am ndax vitesse rek lay dawee et tout ça te du xàmmee dara ay fëtam bu amul woon dara du organiser kon da ngay gis ne lu mu mën a doon ci àddina il va falloir ñu organiser ko ngir mu stable. nit ñi nag ils se sont débrouillés kenn ku si nekk waaw société bu mu mën a doon gars yi dajaloo nañu kenn ku si nekk teg say loi waaw organiser ko pour kenn ku si nekk ci jàmm. loi yooyu nag vaste na ndax nit ki looy war a dugg rek ci ci domaine yëpp dans la vie organiser nañ ko wàllu jënd ak jaay am na lu ñu ci organiser dëkkin yi am na lu ñu ko organiser wàllu santé lu mën a doon maanaam domaine yëpp nit ñi organiser nañ ko mais da ngay gis ne nag nit lépp lu mu def rek il va falloir mu am défaillance ndax œuvre humaine la maanaam loo xam ne nit moo ko def te nag nit ko matadi la te waaja dana woon ko matadi mënul def lu dul lu matadi comme moom moo tax nit ñi lu ñu organiser société bi dina am ay failles te la gën a te yéeme mooy départ bi fa la lépp yàqoo ndax nit ñoom bi ñuy organiser dafa am benn élément bu am solo ba nga xam ne prendre ñu ko en compte fa la défaillance bi amee te diine nag ba mu ñëwee daf ci taxaw. li tax nag man personnellement ma gëm ne modèle de vie bu ñu mën a proposer bu am solo ci par rapport ak modèle de vie islamique bi mooy islam ki ko proposer mooy ki nga xam ne moo ko war a proposer ndax domaine bu mu mën a doon am na ka nga xam ne moo say yeey chaque jour. bu ma feebaroon tey defe naa du ma dem ci mécanicien bi du ma dem ci vétérinaire bi si ki muy jubal mooy ki nga xam ne docteur la. du question que ni moo ma créé de non daf ma étudier nit ba am lu mu ci xam lu bëri ba moo tax bu ma ñëwee naka lii moo ma dal dina na ma ndax day manifesté woon nii ak nii bu ma nekk waaw mu ne ma kon lii moo la dal boo defee lii ak lii mën nga saa jël tan te bu ma ko defee mën naa si jël tan li tax nag ma dem ci moom mooy que ni dafa étudier nit am lu mu ci xam maîtriser wu ma de dafa am rek mu ma xam ci mais maîtriser wu ma carrément. sama ordinateur wala sama téléphone wala genre bu yàqu woon si ki may jubal mooy ki nga xamante ni xarañ na ci wàllu boobu bindul portable bi créé wu ko mais lan moo tax may dem ci moom parce que moom jàng na ko domaine boobu am na lu mu ci jot a maîtriser wul mais am na lu mu si jot a maîtriser. ni ki noonu leneen ak leneen maanaam àddina lépp lu ñëw rek am na ka nga xamante ne ni moom moo ciy fort. par exemple tey gaynde njaay li muy mën a gaañe yëpp et tout ça am na nga xam ne mën nañu ko domte buñ ko jegee woon tey du leen def dara et tout li tax nag par exemple ñooñu mën a communiquer ak ñooñu mooy dañu am benn maîtrise bi seen kaw créé ñu ko de dañu am maîtrise benn bi ci moom moo tax ñu mën ko domte moo tax nag bu ñu soxlaawee par exemple ku domte ñooñu si ñooñu la ñuy dem parce que ñooñu ñoo am maîtrise si wàllu boobu moo tax ma ne nag nit bu ñu demee nag bu ne dañ koy organiser bëgg domte nit kooku bëgg ko organiser de sorte que du gaañ kenn du lor kenn ñu maîtriser ko nañu dem si ki nga xam ne mu ëpp maîtrise si nit
waxuma sax ki ëpp maîtrise si nit waaye nañu dem si ki nga xam ne moo créé nit ci boppam. ndax appareil boo mën a jënd boo ko bëggee yor na mu waree bëgg ko entretenir na mu waree da ngay lire li ñu naan notice bi ndax moom la ko créé moo xam composant ya sa ne moo xam li koy yàq ak li ko dul yàq moo tax loo mën a jënd ci àddina dina am notice moo xam omo ak eau de javel lu mu mën a doon léegi nga gis ne dina nga ci defal bind notice tel composant yi lii la boo bañee mu gaaw a yàqu bul ko teg ci place sàngam utal ko daal benn endroit boo xamante ni nii la mel ci wàllu climat beeg yooyu noonu pour mu bañ a yàqu ne la bul ko exposé si naaj bi ak sàngam ak sàngam moo ko créé moo xam composant yi moo tax la mu la sa wax boo ko defee rek amaana da nga ci am li nga bëgg moo tax na mën a nit kon bu ñu demee bay organiser société ba mu nekk nit kooku bu ñu demee ba bëgg koo domte ba du gaañ moroomu nitam et tout ça nañu dem sa ki nga xam ne moo ko créé moom nit def mboolem composant ci moom kooku bu ñu bëggee domte nit dañ dem ba ci moom ne que yow ñu bind nit kat dañu bëgg nga wax ñu nan la ñu war a organiser li nit kooku ak dinaam ba du lor kenn waaye moom tamit du lor te kooku kenn moo ci yey mooy ki nga xam ne moo ñu bind nit ñëpp mooy rabbul alamin di azza wa jalla moo tax nag notice boobu loolu may wax mooy islam mooy notice bi nga xam ne yàlla bi mu bindee nit ba pare moom la booleel ak moom ngir ñu mën ko stabiliser moom nit kooku ngir ñu mën ko domte moom nit kooku ba du loru waaye du lore moo tax nag man à chaque fois kon bu ñu fi bàyyee notice boobu di islam bëgg organiser société bi nga xam ne moom la ñuy dundee yàgg dañuy sonn ndax yàlla moo maîtriser nit xam lépp lu nekk ci moom kon bu ñu ko bëggee domte rek moom la ñuy dem ci moom bu ñu demul ci moom dañuy sonna te nag sànq li ma wax mooy paramètre bi nga xam ne teniruñu ko en compte ci modèle de vie humain bi mooy li ñu naan ak ruux parce que nit ñaari ko composé muy bakkenam ak ruuxam ruux googu nag yàlla mi ko bind nee ne dafay jeng ci lu baax di jeng jëm ci lu bon léegi nag lan la ci teg mu ne xat aflaha man zakkaaha wa xad xaaba man dassaaha texe na ki nga xamante sellal na ko waaye sooy na ki nga xamante ni tilimal na ko ruux boobu noonu kon ruux boobu bu fekkee prendre ñu ko en compte rek problème dafay am te nag boo demee si nit ñi ni ñu organiser seen loi yi yooyu teniruñu benn yoon en compte ruux boobu mais aussi teniruñu benn yoon en compte li ñu naan yawmal xiyaam muy dund gi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw dee ñoom lépp dañ ko yemale ci àddina moo tax nit ki bu fekkee da nga ko bëgg tënk bëgg ko organiser il va falloir nga tenir en compte ñaari composants yi nga xam ne moo ko composé moom nit ki modèle de vie bi nga xam ne nag moom la islam andi il va falloir ñu bàyyi xel que ne fànn yëpp nit ki la tenir en compte li suñu philosophie daan wax rek daal ñun seen diine ji sopp la maanaam amul lenn nit ki luy ñëw rek te islam addu ci ba noppi lépp la islam organisé ba noppi lépp maanaam lépp lu nit ki di dugg rek su booba jant so islam nee na ka sa nii nga ciy demee nii doo ko ci demee moo tax maanaam islam kon nañu jàpp ne dañu dem hôpital def diagnostic bi ñu diagnostiqué ba pare ñu prescrire ñu ordonnance boobu nag mun nga ñu war a jël ngir mën a faju moo tax islam boobu daanaka dundu doomu aadama bi yëpp la tenir en compte moo tax bu ma bëggee résumer loolu dama naan kon islam nañu jàpp ne sëriñ la islam nañu jàpp ne kilifa diine la islam nañu jàpp ne ki nga xam ne dañu war a jébbalu ci moom la li mu tuddee njébbal gi mooy lépp lu ñu laa def vu que islam nee naa lépp la tenir en compte da ngay ñëw ba ci islam nag islam maa ngi lay tàggu damaa bëgg def sàngam loolu nag mooy dëppoo ak li borom ndax dëri yu doon wax ni yellul ci doomu aadama bi wala ci mukallaf bi muy def dara te xamul ak teb yàlla lan la ci mbir moomu noonu ba noppi moo tax ma ne la kon islam considéré ko ni ab sëriñ la ba nga xam ne da ngay dem ci moom nekk islam am naa yéene def sàngam lan nga ma ciy digal bu la joxee ndigal nga dem bu la teree nga bàyyi waaye nag ci biir ndigal loolu aussi dina amaale notice ndax moo tax nee naa la islam jàppee ko comme pharmacie garab bu mu la jox rek am na notice bu muy àndal nii nga koy jëlee suba
heure añ ak heure reer wala mu ne la suba ak ngoon wala mu ne la benn yoon dans la journée wala genre moo tax ma ne islam itamit ginnaaw ba mu la joxee ay ndigalam ba pare benn bu si nekk ci ndigal yooyu am na ay notice ngir ñu comprendre ma par exemple islam bi mu la joxe julli ba pare julli gi am na notice maanaam néew la julli lu la neex non dana la julli bi nombre bi tel la boo koy def itamit heure précise yii nga koy def te boo koy def itamit aussi doo ko defee ni mu la neexee moo tax ma ne la jox na la garab gi mais dafa am ay notice ba nga xam ne moom ngay respecté kon islam ginnaaw ba nag nee naa la kilifa la nga xam ne dañuy jébbal ci moom jox ko suñu njébbal nañu ko respecté kon ba lépp lu ñuy dugg rek moom islam ñu tàggu ko sax wax mu ñu yëgal ko de ñu tàggu ko sax ndax ñun dañuy def dara ba pare di laaj lan moo ciy àtte islam te li waroon mooy laata nga saa dugg da nga koy laaj islam lan mooy sama wareef ci lii ba pare bu ne la demal nga dem bu ne la toogal nga daal di toog ndax mooy sa kilifa moom islam ci moom nga jébbal te nee naa la nag islam encore une fois domaine yëpp ñu tenir en compte domaine yëpp maanaam islam tey boo doon takk soxna nee na la kii nga war a takk boo amee doom mu ne la nii nga ko war a tuddee boo amee doom mu ne la nii nga ko war a tuddee waru ko tuddee n'importe qui boo amee doom nii nga ko war a yaree yow si sa bopp booy dox nii nga war a doxee waroo doxee si kaw suuf nu mu la neexee waaw demal ci biir alxuraan nga gis yonent ba bu muy jàngal doomam lan la ko doon jàngalee ba mu naan kan booy dox ci kaw suuf bul di bonde di rëy rëylu doxal ci suuf ndànk-ndànk pour wane ne même booy dox sax am na noo war a doxee islam boobu booy tëdd sax nee na la nii nga war a tëddee islam boobu booy wax sax nee na la nii nga war a waxee islam boobu booy wut xarit nee na la kii nga war a wut comme xarit islam boobu booy fréquenté nee na la nii nga war a fréquenté islam boobu booy toog ci mbedd sax nee na la nii nga war a toogee ak attitude bi nga war a am ak nii ak nii ak nii islam dana lan sa papa ak sa yaay nii nga war a comporté ak ñoom islam dana lan say xarit wala say mbokk ci diine nii nga war a comporté ak ñoom pour tënk daal amul benn paramètre ci nit ki rek ba nga xam ne islam boobu tenir ko en compte lépp doomu aadama la tenir en compte ba si yi nga xam ne loi yi nga xam ne nit ñi ñoo toog defar ka sax amul benn boo xamante ni islam bàyyi woon na ko déedéet wala jënd ak jaay ak dëkkuwaay lépp la islam tenir en compte lépp rek islam tenir na ko en compte moo tax ma naan nag bu ñu fi bàyyi nag atte yàlla dem ci atti ñun la nag waaye nag yàlla kat mataloon na la muy matal sa njëlbeen waaye nag nit bu ma déggee par exemple tey mu ne modèle de vie bi nga xam ne moo gën ci modèle de vie yi mooy islam mu dégg ne Sénégal 95% de la population ay jullit lañu li mu ci waroon teg kon bu fekkee islam boobu la ñu adapté comme modèle de vie kon société boobu dafa war a stable ndax neewoon naa islam dafay garanti jàmm ci biir réew neewoon naa islam dafay garanti mbëggeel ci biir réew neewoon naa islam dafay garanti sécurité ci biir réew mi neewoon naa islam dafay garantir justice ci biir réew neewoon naa islam dafay garantir entraide ci biir réew neewoon naa islam aussi dafay garantir yërmande ci biir réew kon ak ay ëmbalante cofeel di suturaalante di jàppalante et tout ça kon islam boobu bu fekkee dañu ne 95% de la population sénégalaise si la ñu tënku kon yii ma fi wax ni yëpp daf fi war a am mais aussi société boobu dafa war a stable mais est-ce que tel est le cas ndax société bi ñu nekk tey ñun Sénégal dimbalante am na fi ndax société bi ñu nekk tey Sénégal jàmm am na fi ndax société bi ñu nekk tey suturaalante am na fi ndax société bi ñu nekk tey ëmbalante cofeel am na fi ndax société bi ñu nekk tey justice am na fi et cetera et cetera et cetera ku xool société sénégalaise ni muy fonctionner nga mu dégg li mu wax ci islam ne moom lay garantir kon danaan y a une contradiction tem sax ñu ne islam kon li ñu koy waxee est-ce que dëgg la mais là n'est pas le problème bi mooy bu ma ko bëggee tënk épidémie dafa am par exemple ni coronavirus amee ci réew mi bi mu amee am ko ne moom yor na
vaccin ba nga xam ne képp ku ko jël rek loolu du la dal. maa Ibra nag ñëw taxaw ne moom jël na vaccin boobu te nee ne vaccin bi efficace na, mais lépp la nga xam ne ay signe la yi wane ne épidémie boobu mu ngi ci man ba léegi, mu ngi feeñ ci man ba léegi. léegi nag reste à voir man ban explication laay joxe ci loolu. reste à voir ki nga xam ne moo defar vaccin bi ban xalaat lay am ci man, mais aussi société bi nga xam ne ñu ngi ma doon dégg ma naan piqûre na te piqûre bi efficace na, ban idée la ñuy am ci la nga xam ne moom laa wax noonu. li ma bëgg wax ni mooy dañu toll si jamono ji nga xam te ñu ngi ko tuddee axiru zaman, épidémie la ba nga xam ne dañu ne jamono la ju yiis si jamono yi, jamono la ji nga xam ne buñ ca demee ñàkk kersa day am, jamono ji nga xamante ne nii ragal yàlla daanaka dootoo gis, ak ngëm day daal di ràpp, ñàkk kersa bari, ñàkk sutura bari, lu ne luy ñaawteef rek day balla di balla ci société boobu. kon loolu muy épidémie bi. épidémie boobu nag bi mu amee suñuy mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi kenn ku si nekk daane yor na vaccin ba nga xam ne dina la muccal ci épidémie axiru zaman boobu noonu. Seydina Limaamu alayhi salaam yonent yàlla bi ne yor na vaccin, Cheikh Ahmadou Bamba ne yor na vaccin, Maam Maodo ne yor na vaccin, waa kër Cheikh Abdou Khadir Jilaani aussi tamit ne yor nañu vaccin ba nga xam ne da lay permettre nga mucc si li nga xam ne muy épidémie boobu di axiru zaman. maa Ibra nag nee na pikiiru si pikiiru Seydina Limaamu alayhi salaam, maa Abdou nee na pikiiru si pikiiru Cheikh Ahmadou Bamba, Assane Fall nee na pikiiru si pikiiru Maam Maodo. mais nag le problème mooy signes yi nga xam ne day manifesté wu yëpp di manifesté ne épidémie boobu mu ngi si ñun, épidémie boobu nag mu ngi feeñ si ñun ba léegi. maanaam maa Ibra mu ngi ñàkk kersa ba tey, maa Abdou mu ngi ñeme yàlla ba léegi, Assane Fall amul yar ba léegi, et cetera et cetera et cetera. te nee nañu piqûre yi nga xam ne moom la Seydina Limaamu alayhi salaam joxe efficace na te piqûre na ko ba pare wérul. maa Abdou piqûre ba mu piqûre Cheikh Ahmadou Bamba joxe ka nee na efficace na ba pare wérul, Assane Fall aussi noonu. léegi nag problème bi mooy ñoom ban explication la ñuy joxe ci loolu. ginnaaw ba nee nga piqûre bi efficace na ba pare yow wérul, ban explication ngay joxe. mais aussi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ban regard daf may xoolee man mi nga xam ne maa ngi naan piqûre naa ci piqûre am ba pare wéruma, parce que maa ngi dindi crédibilité vaccin am, parce que nee naa piqûre naa ko bu baax la ba pare wéruma. kon en quelque sorte maa ngi wàññi crédibilité vaccin am. mais société bi nga xam ne ñu ngi ma gis ma naan piqûre naa te piqûre baax na ba pare wéruma, ñooñu ban opinion la ñuy am ci man. ñun nag tey loolu moo ñu dal ci islam bi. kenn ku si nekk si ñun nee nga islam bi mooy gën ji modèle de vie, mais problème bi mooy lépp luy yàqute rek ñun ñi nga xam ne ñun jullit ñi la ñoo ngi ci. problème bi nekkul ci islam bi, problème bi mooy ndax la ñu waroon def nañu ko. muy islam bi fu mu ñu tënkoon sa digle ya sa tere ya ndax ñoo nga sax. problème bi foofu la nekk ndax islam bi nee naa la dañ ñu diagnostiqué bindal ñu ordonnance ñu war koo jël, mais est-ce que jël nañu ko? dem ci docteur bi mu diagnostiqué la ba pare bindal la ay ordonnance ba pare ne la bàyyil sàngam, bàyyi lekk sàngam ak sàngam ak sàngam, fekk bàyyi woo ko rek feebar bi fi jóg. bu mu fa jógee nag ordonnance respecté wu ma ko, lam ma jox si ay consignes respecté wu ma ko, mais bu ma wéerulee est-ce que docteur bi la? non, moom responsabilité am jeex na, wàcc na, ndax bindal na ma ordonnance ba pare jox na ma ay consignes. kon suñuy mag ñi wàcc nañ, def nañ leen waroon yëpp, mais reste à voir nag ndax ordonnance yi ñu bindal respecté nañ ko, ndax consignes yi ñu jox tamit respecté nañ ko. problème bi foofu la nekk. moo waral nag tey nag Sénégal ñu fiy gisee ñu ko fiy gis, maanaam boo demee ba ci réew mu mel ni Sénégal prostitution dox fi da nga yéemu. réewum jullit nan la fa prostitution di amee doole daf lay jaaxal. waaye li ma gën a yéem mooy yow en tant que jullit ñu dénk la ay ndombi tànk yi nga xam ne ndombi tànk yi àddina la, nga jël responsabilité bu toll ni ne man maa tudd diw sant diw, maa autorisé telle personne muy jaay boppam, man maa ko si jox ndigal,
ginnaaw ba yàlla tere njaaloo ma ne man mii maa yow yàlla yaa tere njaaloo mais man maa jox kii ndigal pour mu jaay boppam maa ko jox ndigal pour mu njaaloo ginnaaw ba ko yàlla tere nga défier yàlla nga défier yàlla waaye réew moo xam ne itamit ay jullit lañu ak sàcc nan la fay bare ak sàcc chaque jour moo wax ko tey jii bu ma demoon ci jotaay ba nga xam ne jotaay diine laa la wax ay jàngat lu mu mën a doon ba mu ñëw ba ci biir nit ñi teg sama 10 000 ci côté bi di bouger nit moo may dabu ne ma xëy li nga def nii wóorul li may fi tegal mooy boo ko fi tegee boo ñëwee doo ko fekkal te pourtant foofu ay jullit kese fa toog nan la jullit di jëlee alal ju moom te da ngay gis ay jumaa yu bëri da ngay gis kuy dugg ba si jumaa ji day duggal alal ay dàllam ba ci biir fa muy toog mu teg ka fa kay sàcc ay dàllam kan la Mouhamed la tudd baa mu tudd Aliou baa mu tudd Babacar te pourtant nee nañu ay jullit lañu waaye jullit yooyu tey ñooy violé waa te viol ñu ngi la tere njaaloo pareeguñu ngay njaaloo ak ka nga xam te danga ko def contre sa volonté kooku fan la am xelam toll kooku fan la ngëmam toll ak leneen ak leneen ak leneen waaye beneen bi muy dëkk ba nga xam ne nee nañu ay jullit lañu waaye agression nan la fay bëri te li may wax ni yëpp nag ñun ñi ne ay jullit lañu ñoo koy def réew ma nga xam ne nee nañ ay jullit lañu agression nan la fay bare réew ma nga xam ne nee nañu ay jullit lañu corruption nan la fay bare corruption te nga dégg yonent waxoon ne yàlla yàlla rëbb na ki nga xamante ni moom mooy def corruption ak kañuy corrompre te xoolal tey ndeysaan suñu tali sax tout dañ koy dégg chauffeur yi di la ko wax kañuy teg sa tali ba mu waroon gérer circulation bi muy homme de tenue bi nga waroon régulariser tali bi waaye xoolal tali bi tey ku mu neex noo neex dawee parce que da ngay xam ne buñ la jàppee mën nga corrompre ki nga xam ne moo la jàpp c'est ay 1000 francs ay 2000 nga dem waaye nag yenent li mu wax mooy yéen ñaar yéen a ci bokk yam muy yow chauffeur bi di yow alkaati bi kañu jox ak kañu joxe yàlla rëbb na leen yéen ñaar ñëpp ndax yàlla rëbb na ki nga xam ne moom la ñuy corrompre ak ki nga xamante ni mooy corromperaate ba ci tey ci politique bi ndeysaan man mi nga xam ne maa sàggan ba nit am sañ ñu ñëw di ma jox xaalis pour corrompre ma man maa gën a ñàkk fayda ñëpp sama dignité moom la nit kooku ñëw di ko jëndee 5000 francs yooyu noonu yëpp ay julli tey ñoo ko fiy def waaye tey bu ñu demee ba ab réew ay détournement bëri fa te ñi koy def ay jullit lañ si nguur gi dañu dégg yonent alayhi salaam laa biiroon nañu bu leen lekk lu dul tey bu leen naan lu dul tey bu leen war lu dul tey bu leen sol lu dul tey wala ñu di jëfandikoo na tey ñun ñu ne ay jullit lañu ñooy détourné ay millions te xoolal yonent alayhi salaam saxaaba mu jixaadandool ba pare génn àddina gaay naan saxiit na texe na yonent na déedéet ñu ne ko yonent la moo tax nga ni saxiit te ci toolab lislaam xareb lislaam la gaañu kooku la ñuy xaar ci moom mooy texe na yonent na déedéet texewul lan moo tax yonent ki texewul mu ne sama borom ba azza wa jalla wan na ma ko biir safara mu nekk fa dafa tàkk yor ab abbaaya ci biir ab abbaaya ci biir safara bi lakka imagine loolu ab abbaaya la sàcc ci alalu jullit ñi moo tax mu dugg bi safara donte ci tool l'islam ci xaret l'islam la daanu yow mi détourné ay millions yow ay jullit moom fan nga jëm yow mi nga xam ne keesu daayira da nga ko détourné fan nga jëm xaalisu jàkk nga détourné fan nga jëm ak moom fan nga jëm ak moom fan te léeg-léeg yéen ñi c'est pas encourageant yu ñu ndawal la léeg-léeg ma gis ko ndeysaan ci xew yi ay magu jëmm ñoo xam ne mat nañ ñu yaay nekk ci waañ bi togg ñu jox la togg pour nga togg ba ngay dem yaa ngi yóbbaale sa suuf kii fay la togg loola ba pare ndawal la lépp nga jël ko yëpp ko sa suuf yóbbu ko ak sàccal te magum jëmm nga nekk yaay war a jël loolu yóbbul ko sa kër di ko dundalee sa njaboot loo xam ne araam na te duñ ci bàyyi xel te nee nañu kat ay jullit lañu kon loolu lu doy waar la lu jar a bàyyi xel la waaye jaaxal na mu aussi réew ma nga xam ne nee nañu ay jullit lañ jeu de hasard yi bari fa jeu de hasard yi bari fa
te yàlla nee nañ ci téeram ba na ngeen xam ne loolu soobee la su jóge si seytaane. ñun tey ci yooyu la ñu ne waaye réew ma nga xam ne non gu bëri na fa, violence bëri fa, defante yu bon bëri fa, réew moo xam ne njibaar bëri na fa, réew mu nga xam ne li ma gën a yéem dem nañu sax bay xalaat naan ndax dañ fi daganal homosexualité wax wala déet. ay jullit di xalaat naan homosexualité dañ koy daganal ci dëkk wala déet. xoolal loolu ñun fi ñu wàcc ba fi ñu wàcc. kon loolu doy na waar bu ñu demee ba léegi dégg ñu naan Sénégal am na ay échangistes moo lay wan ne doy na waar te ñun ñi koy woote wéyëpp ay jullit lañu. xoolal jigéen ñi tey duñ ñàkkee kersa te ñoom ñëpp nee nañu ay jullit lañu te dégg yàlla wax ci téereem ba ne yéen wéy gum yi jigéen ñi na ngeen muur mboolem seeni cër te ngeen di damm seeni xol. jigéen ñi jënd seen cër yi ci internet bi sol yu gàtt seen cër yëpp xaawee ko si biti nee nañu ay jullit lañu te nee nañ ci islam lañu tënku te ba pare nag diggalul yàlla loolu faale wuñ ko. waaye tey ci réewum jullit ngay gis aussi impolitesse te diine kat ab yar la ak ay teggin. moo tax nag ma naan ku basé wu ci yi ma wax nii ci melokaan wi ñu gis nii da nga naan islam bi daanaka efficace atul. waaye nag li ma wax sànq rek du islam bi waaye ñun ñii woote woo islam bi la. kon sama tontu par rapport ak thème bi mooy normalement réew ma nga xam ne tënku na ci islam li mu digle ñooñu yàqu tey jikko yi ñuy wax ci àddina dañ ko war a dégg rek waaye warul nekk si ñoom. bu demee ba nekk si ñoom rek nekkatul islam de waaye ñun ñoo pratiquer islam comme il se doit. ndax islam bi mu diglee ba pare teg ay tereem ngir ñu sàmmunte ak digle yooyu sàmmunte ak tere yooyu dafa indi li ñu naan tazkiyatu nafs tekka pour éduquer suñu bakkan bi nga xam ne moo ñu jëfloo jëf yooyu noonu yëpp fexe ba sellal ko fexe ba téeñu bu dëgër. moo tax nag daara du ñu yóbbaale la Serigne Cheikh waxoon ba muy wax lu jëm ci wàllu bi parce que dama ne la woon jàppal ni mu jug jamono gi épidémie la te dañuy gis ne à chaque fois ngelaw bu ñëwee lépp lu mu fekk chemin yam daf koy yóbbu mujjantal jamono noonu la mel ba mu ñëwee lépp lu mu fekkoon ci kanamam daf koy yóbbaale ñëpp bu ñëpp yaakaar dañu war a bon et tout ça mais nag ngelaw lu mu fort bu fekkee ku solide du ko yóbbaale. bu fekkee lu solide du ko yóbbaale. moo tax Sëñ Cheikh waxoon nañu une vie sans religion c'est comme un bateau sans gouvernail. mu ne dund goo xam ne amul diine day mel ni gaal gu dem ba biir géej amul GPS amul lu ko orienté lu koy wan direction yi nga xam ne moom lu war a jël day dem rek lu ñëw yóbbaale ko. moo tax nag tey loolu moo ñu dal diine islam boobu moom la ñu jël di ko wax rek di ko yemale suñu làmmañ dundewuñu ko. moo tax nag épidémie bi may wax ni yóbbaale ñu si ñàkk kersa gi si violence gi si jëf-jëf ju bon ji si njaaloo geeg naan sàngara ak yeneen ak yeneen yóbbaale ñu parce que diine jooju suñu làmmañ kese la ne nekkul si mboolem suñu cër. moo tax nag ñu daal di sànku ku ñu gis nag yaakaar ne islam bi la te fekk du wàllu islam bi kon ñun la en quelque sorte. kon képp ku tënku ci islam bi crise des valeurs da nga koy dégg rek waaye doo ko mos a dund. moo tax ma jàpp ne ña doon baax ñoo ngi baax ba léegi ñu bëgg bon nag te tënkuñu si islam bi ñoo nekk nag ci weneen yoon waaye islam fa mu nekkoon mooy fa ba léegi di efficace di jubal nit ñi di leen defar di régulariser société bi di koy stabiliser di defar ay nit di jël ñi nga xam ne yàqu woon nañ di leen insérer waat ci biir société bi kon islam fa mu ne woon fa la nekk ba tey waaye ñun nag ñoo jëfewul islam li muy diglante ak ñun bàyyiwuñu ay tereem jëfuñu ay digleem moo tax nag yàqute gi tey bëri waaye nag ak lu mën a am islam bi responsable ci dara ñun la kay ñoo tënkoo ci moom mais fekkoon ñu ngi tënku ci islam da ngay gis ne kon du ñu yàqu. waaye nag islam boobu gëw ma ne mën nañu ko waxtaane ci suñu réew te inclure ñu ci suñuy mag muy sanga ba alayhi salaatu wasalaam seydina Limaamullaahi alayhi salaatu wasalaam al mahdi muntazar muy Cheikh Ahmadou Bamba di Seydi El Hadji Malick Sy ak yeneen mag gëm naa ne islam ñun bokk su suñu pas-pas kenn du ko waxtaani génn leen ci
waaye man sama philosophie mooy lu mënti am à chaque fois bu ci ay wax amee rek man li may soxal lenn la muy lan mooy sama responsabilité ci loolu maanaam sama devoir ci loolu lan la fan laa fayiree ci loolu maanaam bonne part de responsabilité laa ci am ci wàllu boobu nag buñ si ñëw à chaque fois bu may dégg parfois ñenn ñi di mel ni dañuy sàllalu suñu mag li may chercher à chaque fois mooy faay bi fan la ne à chaque fois ma ne suñuy mag fa ñu tegoon seeni tànk kenn du leen mës a jam ci diine kon bu ñu demee ba ay nit ñeme di leen sàllalu lan moo xew ci diggante bi ma xoolee ba xool nag gis naa ne awma ku ma gis si ñuy sàllalu suñuy mag ku suy duut baaraam directement suñuy kilifa li ngay seetlu mooy que ni ñi ñuy duut baaraam mooy ñi nga xam ne ñun ñooy woote woon ay taalibe la maanaam à chaque fois si suñuy doxalin ñun la ñuy jaar pour jëm suñu mag ñoon mais jamais nga dégg leen ñu naan leen sëriñ jiw ni mu comporté woo fi jaarul yoon déedéet maanaam li ñuy jiiñ yëpp ay bokkaale ak leneen ak leneen ak leneen boo seetloo kenn du ko jiiñ suñuy mag ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibe à chaque fois ñooy génn yoon bi wax la nga xam ne mooy tax ñu jaar fa jëm leen kon li am solo rek mooy li ñuy joxoñ suñu tarixa yooyu di leen ko wax man personnellement ak keneen ak keneen ak keneen nañ xool ban responsabilité lañ ci am islam boobu ba ko yonent indee ba mu mat ba jàngale ko suñu mag ñooñu yokkuñu si wàññiwuñu si la ñu tënku si suñuy pas-pas na yokkuñu si wàññiwuñu si la ñu tënku ba ni ñu wuyjee seen borom waaye nag chaque jour ma ne togg nit mën na koo togg ba mu baax waaye keneen yàkkal ko na muy yàkkee yàq bi ku ñëw ba tiim lekk wi dootoo am envie lekk si ndax nañu ko yàkkee moo tax borom togg ka la ko waroon yëpp def na ko waaye itam nee naa nit parfois dina togg mbir ba mu baax yàkk ka yàkkin war a fet ñëw teg waaye kuy jiit sa ndab la dina lekkin wa nga xamante ni keneen kase toog bu ñëwee bu xoolee ndab la na mel rek day dal di suur est-ce que kon ko togg ga la ka yàkk la déedéet du su ñoom waaye si ko jiit sa ndab la nit aussi mën na togg ndab mën na togg ñam yàkk bu normal ka sa jiitu lekk gu normal ka sa toppaat ñëw jël lekk woowu tàngal ba nga xamante ne nii ka say toppaat bu ñëwee ñam wi dootu ko saf dara ndax tàngal bu mooy ëpp est-ce que kon ko togg ga la est-ce que ka yàkk la est-ce que ka njëkk lekk la li ma bëgg wax mooy ñun suñuy mag li leen waroon yëpp def nañ ko zéro faute amul lenn la nga xam ne mën nañ leen ci dul baaraam ñoom ñooñu suñuy mag seeni doom ya seeni xalifa bu ñu ñëwee itamit li leen waroon yëpp def nañ ko ba mu mat sëkk waaye problème bi nag mooy ñun génération bii nga xam ne ñoo si topp ndax ñun tegu nañ ci yoon boobu chaque jour ma ne yéen ñi nga xam ne yéenay nattatee suñuy tarixa di ci wax bu ngeen bëggee natt tarixa yi bu leen ko nattee ci man mii di taalibe bi déedéet dem leen ba si bind mag yi ngeen xool bind ma ngeen xool seeni wax ngeen xool seeni jëf ngeen nattee leen ci loxo waaye bu ngeen nattee suñuy mag à travers suñu comportement rek da ngeen di juum ndax loolu képp ku ko def ci islam bi sax jam islam bi ndax bu fekkee nit ki dafa taxaw bëgg natt islam bi dégg ñu naan islam jàmm la mu naan du dëgg ndax lan ndax gis na ne am na koo xamante ci turu islam mu ngi ràngoo ay bomb di exploser ay bâtiment di tooñ ay nit di leen rey et tout ça mu bëgg attewu islam ci loolu daf ñuy tooñ ndax loolu du yonent alayhi salaam moo ko jàngale kon kooku ni ñuy mettit loolu lan moo tax kooku di jël kooku noonu di ko nattee diine ñu ne tamit noonu la ñuy mettit loolu parfois lan moo tax ñiy déraper ci diine ji ci tarixa yi ñu di jël di leen nattee suñuy mag ñi déedéet suñuy mag encore une fois fa yonent te tegoon seen tànk fa tegoon tànkam ñoom fa la ñu teg seen tànk bougé ñu si mètre reste à voir nag ñun ñi nga xam ne tey ay taalibe lañ ndax ñu ngi ci loolu waaw wala déet bëri na nag ay comportement yi ñuy gis si ñun ñi nga xam ne ñooy tarixa yi nga xamante ni yu ñuy metti la ñun ñi nga xam si ay adepte lañ ci biir ndax nee naa à chaque fois bëri na tey
man mii ne ab Laayeen laa li may def bu Seydina Limaamu alayhi salaam ñëwoon moom ci bopp mu set war ko ba mu set sànni ko si biti ndax ba muy dem bàyyi ko fi man maa ko fi indi. bëri na la nga xam ne man murit bi maa ngi koy def Cheikh Ahmadou Bamba bu ñëwoon moo koy seppi waatal boppam sànni ko si biti ndax bàyyi ko fi woon man maa ko fi indi. niki noonu tamit sama maam Cheikh na Ahmed Tidiane bëri na lu may def ci turam bu ñëwaatam moom ci boppam moo koy seppi ba mu set sànni ko si biti ndax bàyyi ko fi woon. Cheikh Abdoul Khadir Jilani aussi noonu pour dire que ne rek bëri na tey li ñuy def ñi nga xam ne ñoo sas tarixe seen bopp neexu leen waaye nag ñoo topp suñu bakken rek di def yenn ni kon li ma bëgg wax rek mooy nanu jàngat mag ñi fa ñu tegoon seen tànk ñun ñu teg fa suñuy tànk. bari na nag tey lu yàqu ci suñuy communication da ngay gis ne sax fépp fu yàlla newoon yéen way gëm yi mel leen nii dindi nañu baatu way gëm dugal fa baatu suñu tarixa yi maanaam fépp fu yàlla waxoon ne bëggante leen yéen way gëm yi man maa Ibra dindi naa baatu way gëm bi dugal fa Laayeen ni ñun Laayeen yi ñu bëggante. nga dégg man murit bi maanaam ñun murit yi ñu bëggante nga dégg man Tiijaan bi maanaam ñun Tiijaan yi ñu bëggante ñun Xaadir yi ñu bëggante te yàlla ba muy wax danañ yéen ñëpp xam ne ne yéen a bokk même nos gi da ngeen xam ne yéen ñëpp ay mbokk ngeen ay frère ngeen ci diine. kon communication yi warul nekk ñun Laayeen yi ñu bëggante ñun murit ñu bëggante déedéet ñun jullit ñi dañu bëggante nous ne sommes pas des ennemis déedéet. léeg-léeg nga dégg ku koy wax murit laa waaye yéen Tiijaan yi noonu laa leen soppee Laayeen laa waaye yéen Xaadir yi noonu laa leen soppee loolu lan la comme si c'était que kon yow boo nekkee am murit rek waroo bëgg ab Tiijaan boo nekkee ab Xaadir waroo bëgg ab Laayeen déedéet comment ça wax loolu ñun njabootu Yonent bi lañ alayhi salaatu wasalaam bëggante googu mooy li jaar yoon mais à nous entendre day mel ni dafa am ay limites yu am suñu diggante yow kat boo nekkee ab lii lépp lu jëm ci wàllu wëre saw yoon waratu see nekk ngay dégg sax léeg-léeg ku jëm diine bokk ci tarixa bi ku bokkul ci tarixa boobu naan laan mandu si de bàyyi leen ñoom ñu régler seen problème mel ni ñun bokkuñu diine ji ñun ñëpp ñoo ko bokk diine yàlla la Yonent bi alayhi salaam li mu ci am mooy dañ ko yónni kon moom sax moomu ko kon nga yaakaar ne kon sëriñ si ñoom moom diine ji déedéet mais tey nag ñun à travers suñu communication da ngay gis ne dañu tabax ay frontières si suñuy diggante tabax ay limites si suñuy diggante wala parfois bi ma gën a jaaxal nga dégg parfois si communication yi maa ngi naan la ab Laayeen warul njaaloo wala kii naan la ab Tiijaan de ab taalibe Cheikh non warul naan sàngara kii naan la ab murit day déedéet warul nekk ci yenn détails yi léegi mu mel ni kon jullit bi tout court dafa war a nekk si yooyu yëpp. tant que daal yow amoo ma xamay murit wala ma xamay Tijaan wala ma xamay Laayeen waroo mucc si yow am na la nga xam ne jàngale diine la ñun ñëpp ñoo ci bokk yem jàngale diine la ñun ñëpp ñoo ci bokk yem maanaam njaaloo dafa aram ci Laayeen beeg murit beeg Tijaan beeg Xaadir bi la aram nan sàngara noonu leneen ak leen noonu mais li may wax à chaque fois rek ñun dañuy tuutal Yonent bi tuutal gi ñuy tuutal Yonent bi mooy maa Ibra nan man Tiijaan bi day li ma doon taalibe Cheikh moo tax ma mel nii képp ku doonul taalibe Cheikh mu mel ni mën na njaaloo mën na doon leen mën na doon leneen loolu tuutal gi mu doon tuutal Yonent bi mooy kon alxuraan ak sunna kase doyul pour nga jub day mel ni kon bu ma tënkoo ci alxuraan ak sunna kase doyul pour ma jub muy question bi ma posé woon rek ndax nekk adepte suñu tarixa yi farata la nous ne sommes pas obligés nee naa plus la rek nee naa la da nga dem jàngi école ba pare demaat inscrire cours de renforcement ngir mën a renforcer mais il n'est pas dit que ne rek bokkoo ci rek ça veut dire que yow sànku nga mënutoo jub non yàlla li mu jox ab yonentam mu yor ko doy na sëkk pour jub kon man bu fekkee samay communication mooy ku nekkal la Laayeen mënoo jub samay communication mooy ku nekkal la Tijaan mënoo jub samay communication mooy ku nekkal Xaadir mënoo jub li mu bëgg wax mooy ku tënku ci yàlla li mu jox Yonent bi kese alayhi salaam mënoo jub te yàlla nag li mu jox Yonent bi doy na sëkk nañu fàttaliku nekk ne am na ñuy dund islam ëpp ñu tawhiid foofu yoon te pourtant xamuñu sax suñu existence su mag ñi nekk fii te dañ leen di nangul seen diine nangul leen seen tawhiid nangul leen seen lépp
te pourtant xamuñu sax existence mag ñi may wax ni c'est ça dañ koy rejeté non kon lan moo tax ñun réew mi mu xat nii ñu nekk fi kenn ku si nekk suñu war a gëm ne ku bokkul ci tarixa bi ma bokk doo dem non yenn itam tuutal suñu kilifa la léeg-léeg nga dégg Maam Ibra di wax la nga xam ne nee na dafa bëgg yëkkati ma xamay kilifa diineem te deful lu dul màbbal ko muy kàddu gi ñuy wax le plus souvent muy réew mi lu neex diw rek moo fiy am xoolal kàddu googu da nga koy wax te doo ko peese nga naan réew mi lu soob Seydina Limaamu rek moo fiy am alayhi salaatu wasalaam nga ne réew mi li fi nekk yëpp lu soob Cheikh Ahmadou Bamba kese la nga ne réew mi li fi nekk yëpp lu soob Seydi Hadji Malick rek yaa ngi leen di tuumaal laaj nga yaakaar ne réew mi bu fekkoon lu soob Cheikh Ahmadou Bamba rek moo fi am nga yaakaar ne dina am ci mbedd mi kenn koo fi romb mu dëng déedéet yow li ngay wax noonu bu fekkee dëgg la kon ñiy jaay seen bopp ci mbedd yi ñii naan sàngara ci mbedd yi ñii njaaloo ñii ñëpp suñuy responsabilité mag lañ parce que li nga wax bu fekkee dëgg la mooy ñooñu kon bu ñu dëngee ñoom suñu mag ñoom ñoo leen seetaan ñu dëng déedéet suñu mag ñooñu bu ñu amoon mag xamay lu leen neex ci réew mi moo fi am barki alxuraanul karim réew mi ku fiy naan sàngara du fi yeewoo réew mi ku fiy njaaloo du fi yeewoo réew mi ku fiy def lu bon du fi yeewoo ndax ñooñu lu baax rekk leen ñor ñooñu bu ñu amoon martaba yooyu li ñu doon ñaan yàlla ngir yàlla def ko ci ak mbaax du ñu ko ñaan dañ koy réaliser directement mu am kon mag ñooñu yenn ñu leen di tuumaal nanu ko bàyyi beneen bi mooy léeg-léeg ma dégg suñu communication aussi ñu naan tarixa yii fi nekk ci réew mi boroom tarixa yi ku leen neex yaa ciy tànn maanaam damay dégg laayeen bi mu naan du ku mu neex nekk laayeen ay tànneef lañu nga dégg murit bi naan du ku mu neex nekk murit dañ leen di tànn nga dégg taaliba cheikh bi naan lan du ku mu neex nga nekk taaliba cheikh ay tànn la nga dégg xaadir bi aussi di wax la même chose waaw bu fekkee noonu la demee comme problème bi fan la ne parce que bu fekkee ay tànneef la nee naa recrutement la maa am bu fekkee kon bokkul ak man tarixa kon kañ maa bi deful dara problème ba kon si ki ma nekk mooy si kii recruté kon kañ maa bi aw ma lu ma ko wax bu fekkee damay kaas si kii ko recruté wul laa war a kaas li ma bëgg wax mooy bu fekkee nee naa laayeen ni Seydina Limaamu mooy recruté ku ko neex pour mu bokk ci kon bu fekkee maa abdu kenn recruté ko moom du moom moo responsable ki ko recruté wul kañ la ñuy waxal kon kooku kañ lañuy dem ñaan ci moom pour mu recruté ko kon moom il n'a rien fait kon lan moo tax kon ñuy bot dinte ci diine ci fekk nee nañu lépp ay jagte la kon kenn ku si nekk suñu fu mu nekk palaasam la où est le problème li ma bëgg wax mooy noonu yi du ñun entre tarixa yi noonu yi xam nga ñan la mooy ñi nga xam ne tey ñu ngi jàngale lu ëpp dëppoowul ak li suñuy mag yooyu bëggoon ñuy fexe ba yàq suñuy doom ñuy naan sàngara di njaaloo di déglu musique di tux lu nekk ñu dugg sa ñooñu ñoo suñuy noonu maanaam li bàyyi ngeen ca waxoon rek yal na yàlla fay ka mu ne képp nga xam ne yaa ngi ci réew mi tarixa lépp loo am ci lu baax andil yow laayeen bi andil la nga am murit bi andi la mu am tiijaan bi andi la mu am xaadir bi andi la mu am si lu baax ñu defar réew mi moment nag bi nga xam ne ñu ngi toog ñun di werante di sànninte ay kàddu yu ñaaw instant boobu nag la saay-saay yi di profité di yàq suñu réew di fi dugal yu bon yi ñu ngi nii di waxtaan ci wàllu homosexualité nday am dañ koy autorisé ou pas pendant ce temps elle kon ñu wax ci loolu déedéet ñu ngi fi rek di xasante amul solo kon nañu bàyyi détails yi ñu orienté wu vers l'essentiel ñu fexe ba mag ñi fa ñu nekkoon ñu nekk fa préserver héritage bi nga xam ne moom ñoom lañu jëlee si ñoom mag ñi lu ñu fi indi soxlawul ñu siy dolli soxlawul ñu siy wàññi mag ñi sëkk nañ ci yem kon encore une fois nañu sagal suñu mag yooyu liggéey ba ñu doon liggéey ñu bañ ko yàq te commencé naa yàqu nag malheureusement kon yàlla na yàlla dooleel ñu dëgëral islam bi may ko doole ba mu reñe fii ci suñu réew te islam baax kese la islam entre kese la islam dimbalante kese la malheureusement nag ñoom suñu islam ci suñuy làmmañ rek la ñu ko yemale moo tax chaque jour may wax ne islam benn trésor bu ñuy exploité wul la ñun Sénégal ba léegi malheureusement heure bu ñu ko exploité rek jàmm na ñooy
jàmm danaa ñooy ndax souffrance yi ñuy gis violence yi ñuy gis et tout bu ñu nekkoon ay jullit rek mu dañ mais malheureusement nag dese nañoo comprendre lan mooy islam moo tax defar googu noonu yëpp nekku fi kon encore une fois nu ñu sagal suñu bopp te defare ëllëg bu ñu demee suñu borom ba azza wa jalla mu mën ñoo teeroo noflaay kon yàlla na yàlla defoon ñu jàmm te saxal ñu ci islam boobu ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngeen baal ñu ci kàddu yi waaye dox waana alhamdulillahi rabbil alamin